Ambassa, ambassa. Sabar ñibi na ngeewel wa jaragen jeuf mbokk yi ñi ngi amati mbekté contentement bu baaxa baax mais di amati mbekté bu baax modou anta ñewat fi nga xamantene moy ngor ñewat tamit fi nga xamantene jakkat ak xamantene moy système bu ngor ñi ngi nuyu wa ngor bu baaxa baax di len ñaanal yalla jamm yag seen fi diko ñaanal ñaari mbeuri diko ñaanal naru sokas diko ñaanal xamantene moy système bu ngor tay ñu ñew fekkal tay fi nga xamantene moy ci stade bi gis nañ sac open press ñukoy défé fi bu bokk ci innovation lamb lamb ñun ñun ñoko mom képp ku koy taral dañuy and ak yow ci sene tay amul ben policier bo xamne mu ngi fi kenn neew fi mais sécurité mu jaar yoon ñu def ko mu daal di neex li moy lamb lamb bu sago rek ñun ño am sac kon bokk dañuy and ak nit ñi ñu gëna défar lamb ñu gëna yarat suñu bop ci lamb modou andar male baye nga doxal rek aje nuyu ko nga gundé sita bu ngor ñu ngi lay nuyu kon di la xiaré ah ñu lay fay kélé fay ganna bi sante yalla jurisyon nga bi sante suñu ñaari wajur di wara jërëjëfé Serigne Touba jaarama mam Cheikh Fall ci raw la ko Serigne Madan Mbaye di nuyu aduna ñëpp yow rawati na ngor yof waxam almadi trawo may nuyu aduna ñëpp di nuyu fukk pejje ak ñaari yow di nuyu ndakaru bi ñëpp fas minina koloban gal tapé grand dakar bentali bisteri ñëpp bégué ñëpp derkelé ñëpp grand yow xam nga grand midine basel djéjé way djébal febbu ko wax rek moy lolu wa du nuyu nak susu boy fatima du nuyu ba amo sen fay du nuyu mbari fi ñew yeb di len sant di len gërem waaw di sant ñep di gërem ñep du nuyu wa ngor bu baaxa baax ya di len wax ne man sama champion ak sama dégg dali ci lambu ngir ma don roi des reins biñ bëgg mi indi len ko sama lambu su ñom la dépendre suñ ko bëgge barki mam cheikh rafal ma indi len ko lepp su ñom la dépendre ma ama dara lu len sur ama dara lu len gën ta ragaluma tamit fima jëm bu dé roi des reins ay choona mo koy jël ak liggéey ay xala lañ bu liggéey rek ngay def waaw sama lamb nak su ñom la téggu kilifa yépp waaw di jéggalu ñëpp waaw di lancer appel jangu sirri foluna waaw samedi la 17 inshallah rabbi naka ngor ñëpp wajal aduna yépp waaw di wo sirri yépp ci lamb ji di len wo ñëpp di sante di gërëm waaw di sante yeen journaliste yépp di len wana ñoy jéggalu massa choono am ñu seen fay waaw ya salaam ay ca doxalal abou sita ñi ñew rek ci li xamantene moy ci bis bi ñew ci adversaire bi nga xamantene tay am moy naru sokas da nga ñëk def sa première sortie premier examen nga ñak sa digënté ak Aliou Seydou Ndiaye ñu gis sa digënté ak naru sokas nga jël combat bi sérieux ci torop gis yi nga and ci ak say mbokk liggé ci lu doy war lan nga fassiyene indi naru sokas ci combat bi waaw naru moy li ma ko fassiyene indi yaakar na né suma taxé fi di ko wax père bi jox danan boy bi ciuné la nga xala lolou fodu mbir neeg la waaw comprendre nga man dama bok ci lamb dafa wara am fuma dem ci lamb dafa wara am luma wara meuna def ci lamb waaw mais du ay detail quoi yalla baxna da am fuñu jugé kon wañu bare gi sa du ko jar bar seigne fallu dafa am fuñu jugé mu metti ñu torop yo mo waral man samay xarit pour ñu gis ma sax problème la ci lepp ndak ma té sama bop doxay sama bop xam fi ma jëm inshallah rabbi mais ki ngay beurel amul amna différence de taille bu ci am ak digëde adversaire yi nga xamantene yi nga doon beurel bo xolé ku ci melne ci combat bi nga joggé naru sokas bu ngi ci adversaire yi nga xamantene ëpp taille ci adversaire yi nga jottu am ci lamb non non ma jabe ma ko lol sax ñu suñu igiri amna façon bëpp lamb la rek waaw naru suñu mag la suñu lepp la waaw nañ waaw nañ jéng lepp ci loxoy yalla inshallah rabbi man sama supporter dal lima leen di dig moy ñu sangu ba set waaw xéen parfum yu neex soltu ser yu cher kon ni yaag def waaw ñu wajal bis bi ñu dem inshallah rabbi ñu ñibi sa nibi sa bu neex ci carte ñu yalla inshallah waaw mais da nañ gis sen signature bi passé nga ñew ak resé naru taxo ci kanamam jour wo non ñu gis nga alu ci kaw lan la combat bi ne doy wala bis bi dafa dépassé ci taw wala bis mënuma dépassé man waaw barke Cheikh Fall waaw bis man mënuma dépassé di sang yalla amna ñu am dara may and ak ñom depuis xala ba légui yalla dawal na ben yoon lañ mësa gis ci ta mu daanu suuf depuis mbapat fu nekk ñu dem fa and fu neex ci dund bi ya ben yoon lañ gis ci tay ni mbeur daanel ko ñom ñu tek ci seen mbeur amna ñu xam tane ma suñu gis loolu lu kéro kon man ñoñu nonu am mu metti won torop quoi yalla baxna inshallah rabbi waaw ma ngi sant sama xarit yep nak wa ba mu metté wa sant yalla quoi yeah ok ci tay ñi ngi lay nuyu bax di la xiar dañu gis nga joggé ce combat perte ko sa digënté ak Aliou Seydou Ndiaye ci digënté bi ñu gis ben champion ngeen am ay relation ba ñu dégg sa biir kaddu ne da ngeen di bokk sax di fanaan ñu dénk la ko muy Omar Kane rek rek champion boobu ana tay lan la représenter sa carrière ginnaaw défaite bi nga ànd ak moom war a dégg ma sa digënté ak naru sokas waaw loolu sant yàlla rek
waaw xeyna dafa baare xam nga rek si lepp topato na ma si lepp waaw lepp lu war si man def na ko man yaakaar naa du naaru sax li nekk sama kanam la quoi waaw di sant ñëpp aduna ñëpp yaay lan moo wundu relation bi jaam ak salaam rek sama mbokk lebu la ñun lu ñuy dund lebu la lu ñuy dox lebu la muy nii ngor laa dëkk ay lebu laay laak waaw ñun moom la ñuy dund moom la ñuy nooyee moom la ñuy doxee waaw mooy loolu di woo 121 dund lebu yëpp si làmb ji di leen woo bu baax waaw. Par rapport ak adversaire bi nga am kenn ku ne xam na ne dafa aay ci ay xale parce que lag rose bi muy tëll ko freiné waaw yanda bi muy tëll ko freiné thiat bi muy tëll ko freiné gis nga ko moom ak Baba Diakhaté tey nga am ko mu jógee ci defet nga jógee ci defet combat bi am lu muy représenté ci carrière bi lan nga nar waaw si dimanche li ma nar mooy ngir bañ wax ji bañ a guddee rek waaw li ma nar li ma waxoon sa waay rek sans Aboul ma taxawee fii di ko wax Ibi Diop naan kii ngaak la parce que loolu foofu mbir neeg la waaw li ma si wax daal mooy na waaj rek bëre naa ay xale waaw yàlla doo na xale bu mu mas a bëreel maa si gën a nekk xale kon damay ñaan yàlla rek ñëw jël li ma moom dem sama yoon incha allah. Mais yow sa nga giite ngaa sag naaru sokaas Samp Dia nga génnee ndelli. Waaw loolu noonu mooy suñu quarante ngor waaw ñun amul xalaat waaw ki la gën a nekk xale boo ko tooñee mu jurek yow waaw te ñun buñu talee saxaw état bi ngay woon ndimbal kon bu taxee fi naan ay naaru xeex ak moom rek leneen la ñuy wax waaw sant yàlla. Mais sëñ nga jure ak moom am njaay joxul jo. Waaw te ñaaw lu raw loolu fii maire bu lay conscience da naan ab door la bu la ñikkee bu nangu ko la ñi ko door bu la dooree balaa ngay daan fayul kon kooku noonu kenn du ko woo si ay xeex quoi. Présence à de face aussi tamit gis na ne loo xew la day ñëw teew gis naa ne sax ku mel ni caatu yow. Dëgg la. Waaw aada sama waay la loolu lu dul làmb moom sama waay la si lépp yaaga nañ torop depuis mbapat la waaw yaaga nañ lool di ko sant bu baax di ko ñaanal guerrieram yàlla taxaw ko si lépp di sant tamit caatu yow tamit maa ngi koy ñaanal kalaaf yi mu dugg yàlla may ko mu jël ko waaw bu ko jëlee ñun suñu sax la ñun lebu yi ndaxaaru yëpp loolu suñu ndam la suñu ferre la yaa nga ko yàlla may mu jël kalaaf yi. Waaw adversaire bi gars yi bu ci am question wala ñu kii ko rek adversaire bi dañu gis ne dafa fonk combat adversaire bi dañu gis ne dafa fonk combat bi gis nañ keroog signature ñu gis benn développement ci moom te combat bu mas a fonk bu nekk bu àggee ci les sources dina métti ci adversaire am boo ñëwee fekk fa lu woo kong na. Waaw li may waare ñaanuñu yàlla mu yomb ñaanuñu yàlla tamit mu yomb ñaan naa bu ma koy daan ñu ne kii indi na doole indi na lépp loolu laa ñaan yàlla moo gën ma daan ñu ne indiwul dara. Da nga bëgg fekk fa naaru bu pare. Waaw bu pare di sant tamit waa instant bi ñëpp ñu ñuy jox instant bi maa leen di sant bu leen gërëm bu baax a baax waaw Ama Sène Faye jàpp nañ si bis bu baax a baax commune Dangor bi monsieur le maire ñoom ñëpp jàpp nañ si bis bu baax maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaw. Wuy Lamb Lamb nga ne. Waaw salaamaaleykum salaamaaleykum ngor salaamaaleykum yoof. Waaw di nuyu ñëpp di masawu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp waaw si tamu ngor nag moom dañ ma yóbbante si moom. Ah waaw da nga lambu da ngay laajte ndax lu neew ba salaat ak ñax bokkul bala nga koo xam nga bi neegal booy bi ndaanaan la yàgg naa leen wax bàyyi leen xel si tamu ngor ndaanaan la. Dëgg la. Tey résultat yaa ngi nii booy bi juddul duy estate bi. Dëgg la. Tey jomam moo ko may ak fair play ak bëgg mbokkam bëgg koñam. Dëgg la. Xoolal bëri xaalis taxul nga ami nit. Dëgg la. Bëri yëre taxul nga ami nit xol bu rafet mooy may ay nit. Dëgg la. Mais dafa am si lu mu jóge woon am si lu mu dellu. Waaw di laal koo xamante ni yàgg naa freiné ay booy dëgg neexul naar bu tuusee mu neex bu bëree mu neex waaye am déclaré na guerre kat naaru faas naaru sokaas déclaré na guerre kat si tuus ndax booy bi li mu commencé fii bis bu ko duggee ubbee estat ñëpp xam ne booy bi ñëw na. Dëgg la. Mais li ma koy laaj mooy mairie bi loon doon jàppale si ay bii est ce que pare na pour jàppale leen benn question. Waaw beneen bi si des mooy moom dafa am fu mu jóge am na lu mu yokk. Dëgg la. Est ce que préparé na contact bi parce que ñu yokkoo gum ñëpp si booy. Waaw am nañ problème si biir géew. Dëgg la. Waaw Lamb question bi am na solo. Maire bi ci côté bi. Ci maire bi ci côté bi. Waaw li ma la wax rek maire bi mooy yombal nañu mbiri jox nañu instant beeg lépp du leen di sant di leen gërëm mais bu rawee loolu bu weesoo loolu mooy billet yi man samay moyen laay bëree samay moyen laay demee samay morom ñëpp xam nañ loolu. Du ma mënta am dama koy def si sama lamb toog. Barki Seraf bu may yeew du ma ndéki sax yàgg naa ko def si ay lamb samay morom yi ñooy joxe seen lépp moom laay duggee si àll bi moom laay jëndee li may fayeeku lépp moom laa koy def sama avance sama dédicat lépp comprendre nga samay moyen laay doxee. Ci xale bu mel ne si tamu ngor. Di sant daaka bu baax a baax moom sant yàlla quoi maire bi ñu ngi ko siy woo bu baax
Je suis un peu plus de 30 ou 35 ans. Je suis un peu plus de 30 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 ans. Je suis un pe